asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu nga xam ne day aar kër ba jinne du fa mën a yàq dara nit du fa mën a yàq dara sàcc tamit du fa mën a jël jenn alal ak alal jum mën a doon mbokk yi secret bi ku ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba laab ba noppi maanaam bu yoree toj mu ndaw mu jàpp bu yoree toj mu mag mu sangu farata yaramam laab yéreem laab bërëb bi mu nekk laab ginnaaw loolu mu daal di jël benn feuille blanche te mooy kayit gu weex tàll goo xam ne doo am ay rëdd moom la ñu tuddee kayitu tabax mu daal di jël bindukaay bu mu am moo xam big la wala stylo la wala big feutre wala sax xalima yi ñuy binde ci daara ji en tout cas daal bindukaay bu jàppandi rek mu jël ko daal di ciy bind aaya bi te mooy wallahu min waraihim muhiit bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz mi ngi ci suuratul buruj te mooy juróom-ñett fukkeelu saar ak juróom muy 85e surat aaya yi muy aaya ñaar fukk ak ñaar fukk ak benn ak ñaar fukk ak ñaar te mooy verset 20 21 ak 22 ñaata yoon la koy bind ñeent fukki yoon ak benn muy 41 fois ñeent fukki yoon ak benn waaw bu koy bind nag day ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim bu ñeent fukki yoon yi ak benn matee ci aaya bi mu tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala anam gumman ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téere boobu nag lay lem ëw ko takk ko ci kër gi fu mu ko mën a takk baax na incha allah kër googu moom bul laal bul jege lay tudd nit du fa mën a yàq dara jinne du fa mën a yàq dara te sàcc du leen yàpp incha allahu rabbi mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yi ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam